fii la xewee madame Mbacke ngoogu di dugg si biir kër gi macha allah c'est ça se passe à Ndindi ay mel luñ jël ki waay c'est berengu bi ana koy berengu bi ana ko berengu tagal berengu waaw berengu bi waaw Baye Fall yaa ngay berengu la ilaha illallah Baye Fall ba berengu fii la xewe Ndindi la ilaha illallah Soxna